ana ñi doon gént doon ay ajaratu ak alaaji ci milim réew di Sénégal bis dik rek ñu dal dem ziyaara ji bayti layil aram yéenekaay gi Le Quotidien coronavirus nag ca ba muy teel la foq seeni mbaxana tekki seeni kàll tàmbale ko sax ci wàllu ko umra bi doon na la nga xamante ni loolee moom dañ ko daal di ber noone kon lëkk yéenekaay gi daal di dégtali ak it nag matuwaay yi nga xamante ne Arabie Saoudite daal na koy jël seen ndaw li ci réewum Sénégal yéenekaay gi Le Quotidien jot li ko na ay kàddum xëy rek daal di ñu koy dégtal doon kàdduy dëgg yi nga xamante ne lam ci xamle weesuwul ne wér-gu-yaramu ko askanu Arabie Saoudite ak ujaaj yi moom la ñuy jiital ci lépp loo xamante ni ña ngi koy def ak dindi kon nag lépp lu mu laaj rek daañu ko daal di matale mat na sakk ñetti weer ba tegal benn fan ba ñu ko taajee ci kasu bekk léegi Guy Marius Sagna ay mbokki bopp ma ki jege ñaaleem lëngoog ñi nga xamante ni ñoom ñoo di jëngukat yi doon waa mouvement ñoo lànk ñu ngay gën a wone ak fétaaral ngir rek ñu daal di koy génne ci kaso bi enquête yu ni kaay ne ci anam gu takkatoo la ñu feeñaatee démb ci mbeddi Ndakaaru yi wane tamit seen doole yi ni kaay gi mel ni ku yéemu ca mbooloo ma nga xamante ni ña nga jubali woon ca bunta campinal ngir defalee ko kii di Guy Marius Sagna ba mu yëg ne mi ngi ci biir waaye am na ñu ko nekkal ci biti Sud Quotidien beneen nëpp doxu ñaxtu waa ñoo lànk tax na kon ñi daal di sikki mu nekk démb kaso bu campinal ba féetee ci Liberté 6 ak seen nëpp xeex jëm ci wàññi tipp courant bi waaye tamit kii di seen mbokk ma doon Guy Marius Sagna ñu yeewu ko ci kaso bi ci nu mu gën a gaawee ngir rek mu ñibbi ci bokki boppam Les Échos yi ni kay xëy feelu ko ne diggante pont bu Foire jàpp Liberté 6 puso sax boo ko sànni woon du wadd ngir mbooloo mu takku yuy jàppale waa mouvement ñoo lànk ak it nag dox boo xamante ni amale nañu ko ci dal wëtali ca campénal ba Guy Marius Sagna ñi mën koo bàyyi waaye tamit moom moomele doon ndey mbill gi doon ki nga xamante ni dana giifal am meram ak it nag dalal xelam fa mu nekk jamono ji ëllëgu këru courant gi di Senelec moom L'Observateur bu ñu doyloo lim bind tey jile mënees naa jàpp ne kon lampa ya coupé na ndax it nag amatul pétrole boo xamante ni mën na koo togg ba di ko segg ba mën a jox askan wi ab courant ci anam gu gën lool kem ni ñu koy xaare jamono bu nekk journal bi gën caa sori ne ay wàllu ko coupure yu tar yu jéggi dayu lool yañ fi doon nemmeeku ci réewum Sénégal moo aw yoonu dellu si su fekkente ne rek nag nguur gi matale wut la nga xamante ni warloo na ko ci wàllu ko matuwaay déclate këru ko courant gi le di Senelec ndax it nag amul lenn loo xamante ni lay pàggandiku na ko ba mën a togg ab courant ngir baaxee ko askan wi nga xamante daañu koy yittewu yéeni kaay gi ni loolee nag mooy njeexital yi nga xamante ni tolluwaayu ko kër gi di SAR tàmbale na ko yóbbee Senelec ngeen topp ma wax leen diggante kër gi di CBAO di yëngatu ci wàllum koppar ak borom barke bi di Bocar Samba Dièye fan la ñu mujj ubbil yéenikaay gi di Walf Quotidien moo xëy xibaar bi tey fesal ko sax ci xatam wu njëkk di xam le ne Bocar Samba Dièye kay dana jëlaat ay ngànnaayam dellu ci kanamu yoon dooraat benn noppa xare ci diggante mag CBAO ak lubulum alal gi jiboon ni ay tuuma ginnaaw dogal ba nga xamante ni yëkkati woon nañu ko ci toftalu ca àtte ba loolee yëpp ëttu àttekaay bi di Cour suprême gën a kawe ci wàllu ko yoon niilal na ko doon nit mbir ma nga xamante ni wàllu ko kayit yi daañu ko ubbiwaat càmbaraat ko yéenikaay gi ni Bocar Samba Dièye ak CBAO seen diggante jeexagul ci kanamu yoon wàllug yoon googee ki am lante woon nag moom jaare ko ci luubalam alal mu dem ci genn wàllu ko milliard gu tegal juróomi million ana fan la mujjee Libération yéenikaay ne maa leen koy xëy wax am luubal la woon nag ci makaano pa jawdi gi ñu dénk wàllu ko ndox mi ci ay jamono président directeur général bu GTI moom lañ ci joxar bi woon baaraam patuma moom moomele nag tey jile yéenikaay gi xam leen ne génne nañu ko ci kaso bi lépp ci ay pexe L'Observateur ne kii dugg ci kaso bi ab jàngalekat la am ndongom buy def classe CM2 la war na lool lor ba noppi daal di koy miim waaye nag ba doom ji juddu ngir lépp daal di leer la ñu ko yóbbu ca kër docteur amal ay test ADN seet seen wàllu ko deret ca la ñu xam ne karaw bopp bi ba ci weewu tànk wi sax romb deret ji lépp doom ji jël na ko ci jàngalekat boobele yi ni kay groupe Futurs Médias gi di xam le ne am na ñaari soxna ak juróom-ñetti doom yu mu nar a bàyyi ginnaaw ngir dem tëddi ci kaso bi booba la ñu fa sori ngir waxtaane wàllu ko lomb sunu lomb yi ni kay xëy dégtale ab nataal bu dëxëñ mbër yi nga xamante ne ñooy saytu wàllu ko lamb ji am mer nag la ñu toogaa lekk jamono ji yéene kaay gi ne ñoom arbitre yi ci wàllu ko lamb ji nag njeexantalu ay bis gile seen xel daju sax ñi sax ak mbib ndax it nag dañuy sóobu ci ab gréew la ñuy sàkku weesuwul ne ñu yokk seen wàllu ko ndàmpaay fetal leen ay takkader yu wattu seen wàllu ko kaarange waaye tamit ne nañu ñaari junni dootuñu ko laal ci ab combat ndax it nag jarul dara mu doon lu Balla Gaye numéro 2 daal di dëggal jàppane kon ñi nga xamante ni ñoom ñoo di arbitre yi ñaari junni yooyu ñi leen di jox doon ab weccate këpp sarax nag jot nañu daal di koy dakkal ndax it nag yeyoo wuñu ko ñi nga baat wàllu ko L'Observateur Louga loo kër mbërgu la jëm ak ñun ak gëstu bu yaatu bu mu fa xëy dégtali ab lampe torche nag la daal di niit ci ndodd góor ñi nga xamante ni ña nga takk seen tubay rek fa seeni koo tekkee ji ci soxna yi nga xamante ne seeni borom kër dañoo génn àdduna jiitooli leen bàyyi leen alal ju takku ak ay dukkuwaay ba seen ëpp dund mën a ñoŋ sonn nañu jamono jile ngir góor ñooñee nga xamante ni ñoo riir watali leen dafa ka tànneef ci ñoom te bu ñu ko seetee ba ci biir seen nafs rek la ñu topp ne bu ñu leen nalee ngàcc leen ba ñu set weccu dañ leen fay
bàyyi di xaaral seen yeneen i morom.